que ñëpp ngi ci biir parce que noonu la ñu tëgg kër gi inna akramakum inda allahi mooy kër Seydina Limaamu te amuñ si benn complexe nag te gisaguma ba léegi kenn gisagul lu gën a tiim laa ilaha illallah wala gën kaa sawe gën a gisa kon nag ku ñu joxañ ka la bëgg ni yéen waa Laayeen ñala bañ ni yéen waa Laayeen tubaab bi sax ni yéen waa Laayeen te tey jii ku àndul ca yàlla foo jëm kon monsieur le président loolu la ñuy dajale jël teg ko ci sa loxo muy sa ngànnaay ci mbaaxuk yàlla njaboot gi la yàlla dénk nga téye ñëpp wax nga sa biir wax réew joxalante fekkalante nangamalante rawatina suñu réew mii di Sénégal te bëgg nañu ko lool te yaa boot ñëpp lu mu metti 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 wax naa ko Cambérène ak lu mu mën a doon am na fa bu fa réew àggee ak fi ngeen toll tey fa tabaarakallaahu dina àgg ci moment yoo xamante ni ñoom ci seen bopp ñoo war a toog jël intérêt national u Sénégal teg ci seen kaw ñëpp nag dajee waa fa malgré nos contradictions et c'est normal ça c'est la démocratie ñi nga xamante ni fa tabaarakallaahu muy yow yéen di suñuy kilifa jiite ña nekk feneen mu nekk nag vraiment une opposition démocratique ku nekk indi sa xalaat ngeen tabax seen réew ñëpp fa tabaarakallaahu jàmm ni ñooy teraanga ni ñooy monsieur le président te gis nañu ni tegu nga ci yoon woowu gis nañu ni yéen a gën a vraiment privilégier le dialogue privilégier le ceci kon monsieur le président yàlla na la yàlla defal ndam ci loolu defal ko réew mi ba ñëpp a dal ngeen ñaanal sunu xalif bu baax bi sëñ Mouhamadul Amin yàlla na ko yàlla dëgëral téye ko ki fi jógee libaasa nga ne mooy taawam muy sëñ Mouhamadul Mokhtar yàggu fi nag waaye yàqu fi dara lii la yàlla namoon ci moom it alhamdulilahi rabbil alamin ku ne foogoon nañ ni tey anu kër ga loolu dafa déedéet tey lépp dafa dal kon dal googu nag kenn rek lañ koy sant muy allahu subhanahu wa taala merci beaucoup monsieur le président tabarakallahu yéen ñëpp dégg ngeen loolu léegi nag li olof wax buum bu dangee dañ koy yeew ci bopp yëkku koy ñu ngi jox suñu yaakaar Seydi Mouhamadul Amin mu tontu wala mu ñaanal ki nga xam ni moom la yàlla dogal mu yor réew mi tey di Sénégal sang bi mu ne bismillahi rahmani rahim wallahi Alassane nee na li ko dal moo xaw a tiis ñàkk gi mu ñàkk magam di xaritam doon wéttalam nee na ndax foogewu ko woon nëga ni xalaatu ko woon léegi te ku gis jëmmam ji mu demee ak ñi mu ñëwee nga xam ne xalaatu ko woon bett na ko mu ne ko gis génn gi mu génn réew mi nga xam ne xalaatul woon lii dogalu yàlla la mu ne yàlla moomu moo fal kii mu dendeel ci càmmoñam moo ko dëj fii mu dëj wi di xalifa Seydina Limaamu tey namoon ñoom ñaar yàlla boole leen jamono kii nekk président réew mi kii nekk xalifa Seydina Limaamu alayhi salaam fii ci Cap-Vert nee na mu ngi koy seedeel ni nit ku baax la ku nite ku am diine leen loolu mu ngi koy seede li mu mën a wax daal moo di jël engagement moom ak njaboot gi mu toogal ak ñi fi nekkul ñëpp ànd ak yow liggéey réew mi boo ko soxlaa moom njaboot gi ñu nee na ñu ngi sa disposition ñu ngi koy seedeel Sénégal yëpp nee na li ñu bëgg mooy jàmmi Sénégal nee na bu gisee yenn waxante yi waay lii réew mi taluñu loolu nee nañu liggéey nañu juboo allahu akbar salli ala muhammad nee na loolu mooy yéene kër Seydina Limaamu ni ñëpp juboo ni ñëpp liggéey ni bàyyi Seydina Isaa wax léegi d'accord ci li yàlla dogal ñun ñëpp ñu ànd liggéey ñu bàyyi leen ñoom ñu ñaan
bu ñu ñaanee yàlla nangu ñun ñëpp ñu tàllal suñuy loxo mu ñaan amin ya rabbal alamin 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 la ilaha illa allahu muhammadu rasulullah waaye ñu ngi ñaan ñu may ñëpp génn ñu may président ak sang bi nee na mu ngi gërëm rakkam Seydina Libaas bu baax mu ngi gërëm Baye Seydina Issa bu baax tabarkàlla macha allah yal na yàlla jàmmal leen ñun ñëpp ñu génn ñëpp nag laa wax ñu bàyyi président moom ak sang bi ak ñi nga xam ne moom toogal nii. Jambalaya TV.
Jambalaya TV.